mu ne bismillahi maa ngi tàmbalee sama xasida gi ci turu yàlla arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp bindeef ci àdduna arrahimi buur bay aji yaram ku ko soob ci àllaxira mu ne wasalla yàlla na nga dolli ko la allah yoo yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang fi muhammadin turam mooy muhammad wa ali ak moo waa këram ñëpp wa sax bi ak ay sahabam ñëpp wasallama taga dollikool tasliman dollikoolu mu ne mubaaraku liqtidaa i maymoona liqtidaa i mu ne mubaaraku lii mooy lu ñu barkeel liqtidaa i ci ak tàmbaleem maymoonu dañ jàng maymoonu wala maymoona mooy lu ñu barkeel liqtidaa i ci ak roy nuuru daaray ni la muy tekki nuuru daaray ni mooy leerug ñaari kër yi alhamdulillahi allati yusalli ala nabi il muntaxa musalli mu ne alhamdu mboolem xaaji cant yëpp lillahi aji sax la ñeel yàlla moo tax ne alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla allati yàlla mi nga xam ne yusalli dana sax dàkk di julli ala nabi ci ku ñu solo ki mooy ki nga xam ne dañ koo di ba noppi yónni ko waaye nag al muntaxa mooy ku ñu tànn ki waaye nag al musalli mooy aji julli ji mu ne saa yàlla nga dolli xéwal yow yàlla wasalama te mu dolli wóolu saa yàlla nga dolli xéwal wasalama te mu dolli wóolu xam lii ci moom yonent bi allahu yàlla waaye nag fil aali ànd ko mboolem waa këram ñëpp wasax bi ak saabaam yëpp waaye waman ak képp koo xam ne wàllahu méngoog naag ñoom moo tax ne wa amara mu digal moom yàlla al amlaaka malaaka yi ay dan ba tey bi salaam ñi ànd ko di julli xam lii ci kaw yonent bi salaay salaam julli googu saa yi dan aji dolli la bi saalika ci googee julli yàlla di julli ak malaaka yi ci yonent bi xollaahu kaweem nga moom yonent bi salaay salaam moo tax mu ne suma gannaaw sa nag wajjaxa mu jëmale ilee naa ci ñun jullit ñi alxitaaba wax jooju moo wax ne yaa ayyuhaa llaziina aamanuu muy xitaab gi nga xam ne ci jullit ñëpp la ko jëmale mu ne jëm leen ci yonent bi tey sëlmal takkaruman ngir tiraangaam rek ngir bëggal ñu jàmm doo ko def nag takkaruman ngir tiraangaam daf ñu bëggal lu baax rek waaye nag wa ataaba te mu teeyal anfusan ay bakkan sëñ Tuubaa ne fa xuttu job naa nag comme ci amulu yi laa bokk te yàlla nee ne man ak samay malaaka ñu ngi julli ci yonent bi yéen ñi gëm di leen julli ci yonent tey sëlmal man sëñ Tuubaa nag ma ne fa xumtu job naa léegi nag xaa ilan mbir moom may aji wax nag waaw ànd koog cellantu waaye nag maxam tisaal yi ànd koog topp ndigal ànd koog topp waaw imtisaal mooy topp rek imtisaalil awaamir moom la ci jublu mooy ma am tisaale ànd koog topp am ri jamilin digleeg yàlla muy aji taaru ji yàlla mi nga xam ne jalla jomm na xan misaal yi jalla jombante nag xan misaal yi walis ñi di ko misaal ci dara ñu róowut ak dara mu ne yaa amiran bi an nusalli ala nabiyina muhammadin babil ola mu ne yaa amiran woo naa la yow yàlla miy aji digle yow mi nga xam ne yaay ki digle bi an nusalliya nuy julli ala nabiyina ci kaw sunu yonent bi muhammadin turam mooy muhammad moomee baabil xola mooy buntu kawe na ko ilayka minni busarun muqaddama fi xidmati la fil qadi muqaddama na ko minni bàyyi ko na ci man ilayka jëm ci yow yàlla busarun mbég moo xam ne muqaddama mu ñu jiital la ma def ko nag fii xidmati ci liggéeyal àll ci ka nga xam ne xaddama jiital na ko alqadimu aji jiitu ji te amul fu mu tàmbalee te mooy yàlla borom bi tabaaraka wa taala moo tax mu maarifaal ko. tey ñu war a dalee ci yàllaahu salli abadan wa sallima ala nabiyika siraajil ulama mu ne yàllaahu yow yàlla woo naa la salli yàlla na nga dolli xéwal abadan ci luy sax ba fa wa sallima ta nga dolli góola ala nabiyika ci kaw kii nga xam ne yaay ki ko solo siraajil ulama mooy lampi mboolem borom xam-xam yi muy taxarifal turam mu ne sayidna mooy sunu sang bi muhammadin turam mooy muhammad